asalaamaaleykum waa ana lu ngeen xam ci mbayima Afrique kembaar la gu yaatu lool te gànjaru ci xeeti mala ak gàncax yooyu suuf Afrique rek moo ko am fees dal ak meleen ak mala yu rëy ni ki ñay ci vidéo bu yees bi Planète Animal dina waxtaanee mala yi ñu gën a miin ci Afrique kon taaxeelu leen tuuti ñu dikk ci. benn ñayu Afrique mooy ci lu amul benn sikki sàkka benn ci mala yi gën a xam ci àllub Afrique mën naa dem ba tolloog juróom-ñaari mètre ci guddaay di gam-gam la juróom benn tonne lu kenn mënul dab boole ci nag bokk na ci mala yi gën a muus ci àdduna bi yamu ca gis nañu ne ñay am na yëg-yëg yooyu mënees na leen a méngale ak yu nit sax lu ci mel ni mbégte wala naqaru dëj buy dund ca àll ba aw ñay mën naa dem ba am ñeent fukk ba juróom-ñaar fukki at. gëbra ci àllub Afrique dinañ fa fekk gëbra benn ci mala yu ñu gën a ragal foo ko fekk ci coggal lay nekk te dafay dox saa su ne mala yu jàmbaare lañu mën a xeex lool te ragaluñu tax mbooloo mu rëy lañuy def bu ñu gisee lu leen jaaxal gëbra mala wu ñu mës a fonk la ci xeet yi jiitu. kaxu Afrique benn la ci mala yi gën a rafet ci àdduna bi mën naa àgg ci téeméer ak juróom-ñeent fukki centimètre ci guddaay ak juróom-ñeent fukki kilo dooleem kenn mënu kaa xayma mën naa rëbb sax ay njamala ak ay kéwél mën naa yéeg mën a daw mën a féey moo tax lenn mënu koo rëcc. wangalanga ñaari xeetu wangalanga ñoo am ci àll Afrique bi wangalanga bu weex ak wangalanga bu ñuul bi nga xam ni moom tàmbali naa dem mala yu rëy lañu mën a natt ba 2 mètre ci guddaay gam-gam la ñetti téeméeri kilo wangalanga Afrique ñoo ngi koy xàmmee ci ñaari béjjënam yi mu am ndax yeneen yi benn rek lañu am. gaynde ni ñu ko faral di waxee gaynde mooy buuru mala yi ci coggal lay dund ak jigéen yu bari benn góor jiite leen mën nañoo gis nag coggal gu am góor yu bari waaye góor bi jiite rek mooy mën a tëb lu am solo it jigéen ñi ñooy yor rëbb mi ak dunduk coggal gi yépp. léebéer ñoo ngi koy xàmmee ngandaayam ak nopp yu tuuti yu mu am léebéeru Afrique mën naa gam-gam la 3 tonnes ma ngay dund ci Afrique bu bëj saalu mu saara gi mala la wuy dund ci diggante ndox mi ak suuf si di lekk ñax garab wala ay lëjum bu dee guddi gi. bukki mala la wu nuy méngaleeg tan gaynde wala kax lay xëccool ngir mën a dund Afrique dinañ fi gis bukki bu am tupp-tupp bukki bu am ay rëdd bukki bu gel ak bukki bu ñuy wax nduulañ xeetu bukki yépp Afrique bu bëj saalum saara lañ leen di fekk ba mu des bukki bu ami rëdd mi nekk ci bëj gànnaar ak penku kembaar gi. ngara xeetu mbaam àllu Afrique la bu ñuy fekk ca tundu saara ndax mën naa dund ci climat bu wow lool bu mag bi mën naa gam-gamle ba téeméeri kilo ay reen lay dundee am ñax ak xeeti pulux yi ñoo ngi koy xàmmee ñaari béjjinam yu ndaw yi ak kawaram bu gudd gi tàmbalee ci bopp bi ba ci ginnaaw gi rawatina nag ak kumba ngara buuru gaynde. yeew xeetu yeew yu bari ñoo am Afrique waaye bi ci gën a siiw mooy yeew mu buure mi raamaan bu doy waar la buy natt daanaka 2 mètre ci guddaay te mën naa yëkkati yaramam yépp ba ci kaw posenam day rey ndax dafay jubali ca yuur ga daal di andik sem ci cër yépp. lémur muy xeetu mala wu bokk ci duunu Madagascar mala wu ndaw la te tàmbali naa dem ndax rëbb mi ak yàqu dëkkuwaayam lémur mënees na koo xàmmee ci génnam gu gudd gi gëtam yu rëy yi ñuul te weex ak coow li muy def. ndax xam ngeen yeneen mala ci àllu Afrique bi bàyyil leen ñu seen njañse te bu dee vidéo bi neex na leen bu leen ko fàttee wone daal di bës ca bouton ba